Isa Isa xanaa Isa fanaanul ci kër gi ana mbay lan la du dara damaa xiif rek bëggoon boo yoree foofu dama ma mayoon ngeen di ndékki kon yow ndékki moo tax ngay fëgg sama bunt bi di ma yee ah du loolu de damaa xiif rek yow mère yow soof nga de teel gis nga 1000 francs laa la jox da nga jël 500 francs denc ma sama 500 ba ma yeew dégg nga li ma la wax et que ça soit la première et la dernière fois may nelaw nga may déranger ti ndax ay yëfee ndékki ok sauf nga trop. mais série waa King Pro bi neex na de ma belle ma belle bi ñu añee ba pare sa yaay woo na ma waxtaan nañu Issa lan nga jotee ak sa yaay. sama yaay ma ne la dafa rew a dof teg ci dafa bari wax di wax rek di mel ni alwaxaa ah yow dafa bari wax waaye. man damay rêvé wala samay nopp moo neexul wala man la sama dégg-dégg baaxul lan nga wax réew ba dof laa dégg. xanaa joxoo ma sa ñaari noppi. putain mais yow Issa yow lan moo la dal Issa sa yaay bi la jur sa yaay bi la nàmpal ci yoos nga taxaw nga ne dafa réew mais yow imbécile nga ah yow kiy wër salopaax na la jàpp. kon yow li sa yaay di wax lépp dëgg la preuve baa ngi nii defar sa néeg ba mu baax jël sa ancien modèle jox ko sa yaay yow rusoo loolu yow di tëdd fu baax sa yaay tëddul fu baax yow rusoo loolu yow deretu gortu daw sa yaram de yow vrai imbécile nga yow kuy wéy salopaax na la jàpp ah sa taar daf la nax àdduna daf la jay fi nga teg sa tànk bu ko teggi bis dina ñëw dinga ko réccu di nga xam ni yaay du moroom gis nga bu yàlla gërëmee dafa fekk yaay dafa gërëm mais bu yaay xalabee rek yàlla xalab yow yaay imbécile yow doo dara waaye kaa nga xamal la lenn gis nga fi nga teg sa tànk soo ko teggul sama diggante ak yow dafay jeex takk waaw gis nga man soo xoolee ci man mii buntu bu ma fëgg mu tijjee ko war nga xam ni sama yaay rek ay sama gàllaaj man dama respecté sama yaay jox ko cër teg ko fi ma ko war a teg moo tax ñeew ma sama benn nawle te kaay ma xamal la lenn bul tegg sa tànk 11 jours viendra yow yaay ki koy rëcc yow imbécile bi nga doon. Nafi dama bëgg nga déglu ma gis nga sama yaay li ma am nii lii su ko bëggee am nu ma def ba wuti ko na def noonu ba wuti ko est-ce que yaa ngi may dégg bu ma sonoon nag sama waxu yaay dégg faraayam. yow toog fi sax di wax ak yow tardement la parce que torox day walle te yow da nga al ko da nga torox. maa ngi ñibbi. doom bu neex a juriñe noonu. ay maanaam billaay doom yaa baax. doom joo xamante ne dafa neex a doomoo di teral sa ndey man de sama doom ji yow yaa baax nga xamante yow bu nekkul woon yow sama location yi dañ may génne ci bitti waaye heure bu weer jotee rek le 5 pile nga ñëw yëkkati sa xaalis bu weex tal di ma ko fayal billaay doom yaa baax. maman yow da ngaa neex a yaay yow
ba pare da nga ñëw bëggal ma sa bopp yaa neex moo tax lépp lu ma la defaral dama ko xeeb. billaay yaa baax doom waa yow an sa yaay sama yaay de xam nga lan la xewal fan yi di ma boole ak nit ñi waaw luy wax nii loolu la xewal teg ci gën a bëri wax. ah man de sa yaay moom kañ lay changé sa yaay moom nga ne du changé mukk wax guddi wax bëccëg wax na ba wow wax de la dese da koy dégg rek yow mi nga xamante Sénégal yëpp la bëgg a jur macha allah man de sa yaay mi xaw ma kañ lay changé nag man sa yaay ñii jaaxal na ma de. maa la jox lii. ah lii moom bëri na de doom boo demee ataaya ci. yow barki démb rek nga ma jox 30 000 tey nga joxaat ma lii. yaay sama yaay. ah ni nga bëgg bàyyi na la ak yàlla nag. amiin waay maa ngi dem sama benn kër xarit. waa kay demal te ñëw. merci waay. waa kay jërëjëf. billaay doom ji yaa baax sa yaay dalaa xamul rek. yaay ji dafa bon soxor iñaan waaye xam nga ne doom ji neex na jur noos. yow fan nga jëlee sama caabi ak ban autorisation nga am yow tëdd sama rek ah. ay Isa man sa yaay la sama néeg amul ventilo amul télé loolu rek moo tax ma ñëw fii. yow ventilo ak télé yaa ko xañ sa bopp ndax ba ñu fenee waaw ba ñu nee suñu baay dafa dee te suñu baay dara waxu ko. danga ko toroxal ba mu ne tot nga génne ko ci biti léegi après ça nga bëgg lan maa ko gën a mën a yor jëndal la loo bëgg mais dama ko dul def parce que dañoo fen ma liggéey. man bu jëree ma sukkal la sax raamal la. bu ma tojal di ma sukkal di ma raamal pour lan xanaa déggoo li ma la am naa ko te mën naa ko su ma neexee ma def ko mais dama ko dul def ndax dañoo fen tooxal suñu papa génne ko ci biti ba pare nga bëgg lan pare fen ñu ne dafa dee. moom xool ko muy jooy di jaay seytaane voilà yéen. Isa looy metti ma jox la nga lekk. waaw ma jox la nga lekk. naanal rek am rek dafa ci sa biir bi dara. naanal. yaay baal ma yaay gis naa sama yoonu tey nii ay Isa bombaam ne ak sama ndaajam fi nga teg sa tànk bu ko teggi bés dina ñëw di nga ko réccu di nga xam ne yaay ji moroom. Isa xelu xale rek moo la jàppoon nga topp sa taan kumba rek mu di la nax rek di lekk sa xaalis rek naan la sa papa deewut te sa papa dee na li ma la doon wax lépp dëgg la. Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ay yàlla yaay buur bu baax yàlla yaa màgg ah yaa ma ko joxoon yaa ko jëlaat yow mi nga xam ne yaay buur bu baax bi
maa ngi wakkirlu si yow saa su ne yow mi nga xam ne yaay buur bu màgg bi koo kennal mu kenn yàlla yow rek yaa jara jaamu yow rek yaa jara jaamu